ndam li équipe nationale bu Sénégal am démb ca stade président Abdoulaye Wade ba nekk ca Diamniadio daanaka yéenekaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp xëy di ci wax l'observateur ne match éliminatoire CAN 2023 ba nar a xewe ca Côte d'Ivoire la ku ne Aliou Cissé yi ci aljuma ji juróomi bal ci benn lan daan waa Mozambique Sud du Quotidien ne taay patron dëgg la gaañi def Aliou Cissé mi leen di tàggat ne bit bi nu jël sax mënoon naa ñàkk L'As Quotidien ne festival bi kay moo amoon démb ca Diamniadio juróom benn bal moo fa dugg Les Échos ne gaynde yi kay dañoo wulli ba ñu nooy waa Mozambique Sadio Mané ci biir yéenekaay bi ne faw mu amaat tuuti temps su ko defee dina mën a nekkaat ci top niveau ndogu royal la gaynde yi def démb ca Diamniadio noonee la ko source a binde ci aw xatam yéenekaay bi boole ci dinu xibaar kàddu ya fa Aliou Cissé jibal dem ba naan du nu yam ci li nu def ci Ndakaaru ndaxit bu ñu demee ca Maputo ga ca Mozambique ndam moo leen di tax a jóg Le Soleil national ne gaynde national yi kay dañoo meloon ni ñu mer jàpp waa Mozambique di dugal juróomi bal ci benn lan leen dóor Record yéenekaay ne mambaas yi gaynde yi mayu leen lu toll ni tarfatal ay ni Youssouf Sabaly ak Iliman Ndiaye meloon ni fittu gumbër sànni Idrissa Gana Gueye moom tabbi ci téeméeri sélection mo tax gaañi tàccu ko sar xolleel ko ba noppeet delloo ko njukkal stade yéenekaay ne champion d'Afrique yi daal wane nan ni ñooy buur di bummi ci déndu Afrique ca Diamniadio démb ci diggante équipe nationale bu Sénégal ak Mozambique itam Vox Populi nee na am nak lees waxul journal bi ne supporter yu fari ci kujje gi ñoo bëggoon a jënd ay ticket toog ca tribune yu kawe ngir jéebaane fa njiitu réew mi di président Macky Sall waaye responsable yu APR loolee la ñu xam teel a gàntar mbir mu ni mel tax daanaka bee yu bëri ñu waabale ko jëndal ko seeni militant lii tax yéenekaay bi ne gaayooyee bëggoon a def jëf ju ni mel mer ba futu la ñu mujjee RFI itam am na ab chroniqueur boo xam ni jéebaane na fa lu ni mel Vox Populi dolli ci ne am na itam ñu njort ne fédération sénégalaise de football laale nan ci nekkit mbir moo xam ne am na politique boobee waaye Yewwi Askan Wi nee na dañuy delloo buum ca mbooy ga journal L'Info ne leader yi bokk ci coalition Yewwi Askan Wi démb lan dajewaat ci seen biir woolu taskatu xibaar yi ne àllarba bii di ñëw ci alxames ba Ousmane Sonko di wujjee ca tribunal ba ci bunnee suba la indépendance dañuy amale manifestation pacifique fépp ci réew mi Déthié Fall ne faaw ñu jaamaarloo ko nguur gi fi nekk ndax nag njiitu réew mi di président Macky Sall xamul opposition ñetti at rek la ci def Cheikh Tidiane Dièye ne président Macky Sall moo ngi yàq derub réewum Sénégal ca biti réew Abbas Fall bu Pastef ne amatul wax amatul c'est-à-dire faaw gaay yi wàcc ci terrain Walf Quotidien ne fi mu toll kay waa coalition Yewwi Askan Wi singli dëgg président Macky Sall lañ def ci ay front ak di ko xamal ne du fi amale ñetteelu mandat ca lan nekk enquête yéene kaay ne front yooyee moom am na ñoo xam ne waa sûreté urbaine gàntal nañ seeni pexe journal bi ne benn groupe la bu doon waajal lu doy waar alxames bi ñu dëgmal ci bu Ousmane Sonko di wuy ji ca tribunal yéene kaay bi ne commando Pastef lañ duppee woon seen bopp ñaari ancien militaire ñoo leen jiite enquête yéene kaay mi ci defub enquête xëy di nu leeral ne njombe lu doy waar la gaa ñi bëggoon a def taxit takk der yi dal ci seen kaw gàntal seeni pexe ñoom Kéba Diakité Famara Mané ak ñin doon waajal def njombe lu ne mel Ousmane Sonko moom ak avocat am Les Échos yéene kaay nee na waa cour suprême gàntal na recours bi ñu fa yóbbu woon jëm ci juge Mohamed Diop ak Amady Diouf ndax ne argument ya leader bu Pastef teg valable l'observateur ne moom leader bu Pastef docteur Babacar Niang bu suma assistance nee na gynécologue bu fekk baax réewum benn moo ko doon saytu tollee ko ci xibaar yi nga xam si moom docteur Babacar Niang jibal nañ ko ci bin ko tegee loxo ko léegi bés bi le jour ne keneen ku nu teg loxo te mu fare ci Pastef moo di El Malick Ndiaye moom mi yore wàllu communication ca parti Pastef ñaareelu retour de parquet la amee li am ci diggante Cheikh Yérim Seck ak capitaine Touré yéene kaay bi dee média bi ne capitaine Touré citation directe la jébbal Cheikh Yérim Seck tax ñoom ñaar ñu war a tase ca kanamu àttekat ba ngir teesanteek fitna bi am ci réew mi direct news moom nataalop Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhum la xëy fësal ci xëtam di ñu xibaar ne ay bindam ay jaar-jaaram ak li mu fi bàyyi bu ci gaay yi toppee jàmm rek moo fi am liy dal ouvrier yay liggéeye ca autoroute Mbour Fatick jàpp Kaolack du jàmm journal Bës Bi Le Jour moo ci def ab gëstu yéene kaay bi ne ouvrier ya fay liggéeye lan fay daj na la ko yàlla nëbb am na sax ñu cay defi accident jaaree fa ñàkk seen bakkante kenn du ko wax ba noppeet ouvrier ya amuñu benn protection tax am na ci ñoom ñoo xam ne seeni baaraam seeni loxo day dag wala sax ñu ami jafe-jafe ci seeni tànk ak tànk mbagg ak mbagg la Sa Thiès ne képp ku daanoon magam di Balla Gaye numéro 2 waajalal sunu lamb yéene kaay ne muy Bombardier di Eumeu Sène ba ci Boy Niang Sa Thiès nee na ñoom ñëpp dina jaamaarloowaat ak ñoom